te loolu 2002 boobu fekk na EBO bi services kenn créé gu ko woon. tamit indi na ci ay tontu yooyu tamit mu nekk ay tontu yoo xamante ni doyul li nga xamante mooy avocat partie civile yi ci document non codé yi procureur ak substitut procureur bi plutôt bi indi woon ay laaj ci yoroon ay documents yi nga xamante ni ñoom avocat défense bi plutôt dafa nekk këyit yooyu warul bokk ci laaj yi ñuy laaj kii di Aline Samba Diassé ndaxte dafa nekk ay documents yi nga xam ne non codé la amul fenn fu bokkul woon ci dossier bi ñu tëraloon donc daal laaj yooyu la ñuy nekk di wéy ba léegi kii di Aline Samba Diassé nag moo nekk ci baar bi bii mooy juróomeelu yoon biñ koy déglu ci kanamu attekat yi Fatou Kiné Deme ñu nar a tàmbaliwaat li nga xamante ni mooy procès bi bu ñetti waxtu jotee ci ngoon. Adiatala ñu di la jaajëfal bu baax ni nga ko waxee comme procès boobu dana dox bu ñetti waxtu jotee ca ngoon ñuy déglu ba tey Aline Samba Diassé mu nekk juróomi yoon ci tey ñu di ko laaj foofee ni nga ko waxee nag mu mel ni kon xiiro ba ngaayo ba ak xëccoo ga ma ngay dox ba tey ci diggante avocat yu farak nguur gi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo féete kon ca défense ba Joal Fadiouth wal nag wax napp nag di fa liggéey bu am doole waaye gannaaw napp gi tam gis nañ ni lu soxal njaayum jën ma foofee ak lépp luy soqe ko ci géej ga askan wa ñu nga cay yëngu bu baax a baax donte am na ay jafe-jafe teewul nag ñoom ñi ngi ni daal ñi ngi ci daal gañe bu baax a baax moo di gay Joal juróom benn waxtu ci ngoon daal di jot jant bi waaj a soo ay fukki bateau d'or di terre ñu ngi fii ci quai de pêche mu nekk quai de pêche bi gën a mag ci fii di Petite Côte bi fii nag bras de mer bu Mama Ngéej fii la yëngu-yëngu dëkk bépp daal di aju. jën am na mais jën wi dafa xaw a sew ay diggante la saa mu am jën wu dijj saa mu am jën wu sew looloo fi nekk instant toll nii te gars yi ñu taxaw rek tabaski baa ngi ñëw. làgg-làggal xam nga làgg-làggal mooy mool bi su demee géej bu ñëwee kii dugg si biir géej gi bu génne li muy foraatu di ñu ko jaay. ñun ñu jël ko ci suuf ñu ñëw ci sareet bu ñu ñëwee ñu jaay ko buub ko mu. jën bii ñuy yóbbu nii tànn ba la jëm. fumier lañ koy def lakk fumier mooy dem Burkina mooy dem Guinée. diggante nappkat mareyeur ak ñi nga xam ne ñoo di client yi waxaale gi dafa mel ni tulleeg Mali ku ci nekk di wut loolu def sa poos. baana nañu fexee dimbali mool dafa sonn bu ñu doon dem géej ñu xam ne mool li muy daj war nañ ko jox axam mool dafa sonn géej dafa métti. bu nawee financement bi ci la ñuy mën a jënd jën bi normal. mais su ndee bu ne amul financement ak Burkina bi ñoom ñooy génn seen xaalis di jënd. booy jënd da ngay jooy booy jaay da ngay jooy booy fayu da ngay jooy te ñun mënuñoo toog saa bu ñu xëyee dañuy ñëw. ñeen ñu fi yëngatu ci napp gi bokk na ci yenukat yi waaye tamit borom sareet yi ñoom ñi nga xam ne ñoo di génne ak yóbbu jën yi. ñun sareet yi du mën a yegg sunu place quoi ci chaque jour dañuy fay juutee. mu nekk bërëb bu ñu ràññee lool ci wàllum napp Joal Fadiouth lépp loo xam ne day jógee ci géej daanaka ñett yoo jël benn ba foofu lay soqeekoo waaye nag loolu terewut muy làngoog ak li nga xam ne moo di jafe-jafe yu tar. napp gee ki jafe-jafeem waaye tamit dog-dogu courant yi ak loraange yi mu mën a indi tax na nag tey jii ba yenn ci télévision yi ñoom daanaka seeni jumtukaay yu bari mi ngi yàqu ndax dog-dogu courant bi bu antenne bi coupé wul machine baa ngay yàqu loole nag tax na ba ñu bari sax dañoo mujj di wutali groupe électrogène yooyu nag gis nañ ni ñu ci ñàkk ci koppar tamit bari na trop ci télévision yooyu bokk na ci Sen TV ak télévision Futurs Médias surtout si laa demoon a nemmeeku leen. ay matériel yu yàqu antenne bi di dagg saa su nekk mu bokk ci yenn jafe-jafe yi coupure électricité yi di jural yenn ci station télé yi. dina am impact bi ñuy am ci liggéey bi ñuy def ndax liggéey bi ñuy def dafa soxla courant ci lépp lu ñuy def dafa soxla courant. le délestage. coupure yi daf ñuy jural télé bi di fay te ñun fii ni ñuy liggéey moo di téeméer goo jël juróom-ñeent fukk yi ay direct la te saa su nekk dañuy daw ngir fexe ba suñu équipement yi bu ñu yàqu guddi sax da ngay tëdd ñu daal di lay yee coupure yi bu fekkee du yàgg sax dafa nekk loo xam ni li muy am dafa bari. les équipements électriques. ngir fagandiku nag ci jafe-jafe yu nu mel ay pexe am na Sen TV ak TFM di jëfandikoo ki groupe électrogène loolu nag du lu yomb ndax li muy laaj ci carburant. compte tenu def. am nañu groupe électrogène boo xam ni dafa méngoog jamono waaye nag coupure yi ni muy amee di dem di ñëw bu ñu sàgganee moom sax muy mujj yàqu. problème avec le groupe. groupe tolluwul ak électricité donc mënuñ jël machine yëpp yi nga xam ne moom la ñuy branché ci kër gi et puis beneen côté bi dafay coûteux nga wax
chaque jour di jënd carburant. fournisseur d'électricité bi nag ñi ngi koy woo ci mu yembal mbir yi ngir liggéey bi gën a mën a jaar yoon. Je pense que Senelec moo war a xoolaat ay jumtuwaayam ngir nag jox ñu courant boo xam ni dafay tax ñu liggéey ci anam gi mu gën a yembee. technique surtout. dañuy wax ni c'est un contrat entre fournisseur ak consommateur donc dans la mesure où am na lu ñuy xaar ci consommateur yi ñoom it ci seen bopp war nañu mën a am. ci at yu ñu weesu délestage yu bëri yi jural na ay loronge groupe bi di Walfadjri ci matériel yu yàqu tey ji nag promoteur station télé yi ñaanuñu jonkonteel ak jafe-jafe yi ni mel. Nafissatou Sylla ñu di la jaajëfal bu baax ñu wax nag ci SMS yi nga xamante ne nii ñii nag di waa réseau téléphone yi ñu ngi koy yónnee nag aji jëfandiku yi mu nekk nag loo xamante ne sonal na leen witt ndax lu ci bari ñoom consommateurs yi dañuy faral sax di jouer boo xamante ne nag daanaka daf leen di xiirtal ci ñuy gën a ñàkk crédit loolee lan la mën a jur mu mel ni nag ARTP moom dafa daal di noppi ci mbir mi ba ci sax mbootaay yi nga xamante ni moom moo ëmb waaye jëfandiku yi Pape Faxa Ñinga. sonnerie yu bëri yi nga xam ne nag opérateur téléphonie mobile yi ñu ngi koy envoyé ñenn ci consommateurs yi loolu nag tax na ñu mer ba futtu. SMS yi man neexuma tey neexuma ëllëg selon sama sago man bu ma kenn envoyé da ngay nelaw sax ñu dala déranger tiit ji moom mooy sonal kii bu amatul app selon sama sago ñu bàyyi ko. waaw loolu moom baaxul moom dafa def tur moom chaque jour da ngay tëddi nelaw ñu la koy envoyé waaw man bu ma soñoon moom bu ma kenn envoyé. SMS yu bëri yi dañ lay fekk nga toog nekk sa intimité ñu dugg sa biir intimité man noonu laa ko gisee parce que SMS yooyu dafa bëri. xeetu communication bi nga xam ne moom la ñu jël naqari lool lii di clients yi rawatina li nga xam ne moom la ñuy bind ci biir SMS yi. des fois yenn jeux yi ñuy def it jeux yooyu noonu dañuy naxaate rek di nax askan bi envoyé ay 200 SMS 400 250 pour nga gagné lii wala gagné lii ñi yeewul ak ñi nga xam ne xamuñu ñoom ñiy envoyé fekk ñoom ñi ngi yóbbu seen xaalis di leen nax tamit loolu tamit baaxul. te opérateurs yi tey dañ koy privilégié parce que envoyé SMS yooyu noonu nu mu leen di dikkee moo gën a moins cher que ñu def campagne de publicité. suñu sukkandikoo ci ñoom nag jàpp nañ ne am na lu ciy ñuul liñ ciy naqarlu nag moom moo nekk ñenn ñi nga xam ne ñoom ñoo waroon a taxawal askan wi ci wàllu woowu pataaral giñ ci am. je pense que tey autorités yi réguler marché yi war nañ ci xool loolu exactement opérateurs yi lan la ñuy def ak seen base de données. association yi consommatrices du Sénégal ñoom ñoo ci war a jug taxaw défendre loolu noonu xeex ni opérateurs yi bëri dañuy naxaate envoyé SMS di nga gagné lii di nga def lii ak lii affaire yooyu noonu. ñi nga xam ne nag ñoom la ñu dajal nee nañ SMS yu bëri yooyu ñi nga xam ne moom lañ di yónnee ab tooñ la te ñoom nag li ñuy sàkku moo nekk ñu dakkal ko. ci xibaaru biti réew yi la ñuy tàbbi la ca gën a fës bokk na ca waajaluk njiituk faluk réew ma ca Tunisie lu toll nag ci juróom-ñaar fukki candidat fas nañu yéene jongante ngir jël bopp réew ma xibaaru biti réew yi tamit daanu addu ci njàngat bi nga xamante ni mbootaay gi ngànk wàllu wér-gu-yaram def na ko tolle lay tiital lool askan wi ci jàngoroy Ebola ne buñ ci jëlulee ay matuwaay buñ ci taxawulee dana am ay cas yoo xamante ni dinañ ko gis te cas yooyee kon lim nañu leen ci ñaar fukki junni xibaaru biti réew yi la ca gën a fees ak Aminata Bari Sow. Organisation mondiale de la santé daal di nay génne ab jàngat ci jàngat boobule organisation mondiale de la santé di ñaax nit ñi ñu gën a jël waaye tamit gën a farlu ci xeex virus Ebola boobule ndaxte ñoom ñi ngi xam ne ni bu ñu jëlu matuwaay yu war fii ak novembre dañu amaat lu toll ci juróom-ñaari fukki nit yu amee feebar boobule te loolee fii ci Afrique de l'Ouest la nar a amee ñuy ñaax nit ñi ñu gën a farlu waaye tamit yokk mesure d'hygiène yi ngir xeex jàngoro Ebola boobule ngir moytundiku loolee. ci Tunisie juróom-ñaari fukki nit ñoo déclaré seen candidature ci élection présidentielle yañ fa nama amal le 23 novembre. loolee kuréel gi ngànk wàllu organisation élection yooyu lee moo ko xamle le 25 octobre bi ñu jëm nag la ñu war a publier liste officielle candidat yi nga xam ni répondre nañu ci dossier li leen ko waxoon nañu déposé ngir ñu mën a bokk ci élection yooyu lee. fanweeru xeexkat yi fari ci Al-Qaïda la ñu faat ca Syrie loolee mu ngi amee démb loolu nag ay sox yu waa armée américaine daal di amaloon foofee ca nord Syrie moo leen faat bu ñu sukkandikoo ci observatoire syrien des droits de l'homme
ci Europe 1 le premier ministre bu France daal di xamle ni France nangu xoqatal bi nga xam ni jihadiste yi ñu ngi koy amal loole nag ginnaaw bi ñu tëyee benn doomu France foofee ci Algérie moom nag mu ngi wuyoo Hervé Gourdel moom nag nekkoon ab guide de montagne dafa demoon foofee ci Algérie ngir amal fa benn randonnée dimanche ba léegi nag ay groupe armé yu fare ci état islamiste bi ñoo ko teg loxo bokk na ci li ñuy ñaan mooy France daal di dakkal bépp sox jëmale ko ci Irak lu ko mooy dañu faat kookule di Hervé Gourdel. Aminata Mbaye Sow cant ak ngërëm ñeel na la yegsi nañ ci gëstu tey jii ñu ngi ko jagle li ñu duppee opération tabaski bu ngeen ko déggee nag mooy ñooñu nga xamante ni ci njaayum xar la ñuy yëngu bu tabaski jub see ngir duufal seeni poche ren ji nag metti na lool ci ñoom li ko waral bokk na ci xar yi nga xamante ni cher na lool ak jafe-jafe yi nga xamante ni ñi ngi koy jànkonteel ci tabaski bi dossier bi dañ ciy ànd ak Fatou Bintou Konté. at mu ne Lamine Diop dafa am système bu muy jaay ay xaram mu ngi ko tuddee opération tabaski day jaay ci xaram yi benn bi ci gën a mag mu mun ko permettre mu dem jëndiwaat yeneen xar ci cogg yi nekk ci biir àll bi. bu ñu teelee sant jaay bu ñu jaayee xar yu mag yi dajale xaalis bi dugg ci àll bi jënd xar yu ndaw yu nekk ci kër yeeg jënd ci xaru coggal yi ba Daara Jolof bu njëkk bi mu koy def 98 la. bu fekkee Pape Abdoulaye neneen la koy defee ay xaram daal la yar ci biir këram génne leen ci koñ bi ngir mën koo jaay. maa ko pour utoon si xaalis mais je me suis pas bien sorti moo tax ren xalaatuma si am xaalis. tabaski ba tabaski laa leen di génnee mais si biir kër gi lañ leen di yaay. ren nag opération tabaski dafa commencé di am ay jafe-jafe ndax xar yi nga xam ne ñoom lañ daan jënd ci biir dëkk bi lee dafa cher lool. li ñu jaayee xar yi ñu yar bi ñu duggee ci àll bi mënuñu ci am xar yoo xam ne njëg gi ñu ko jaayee sax mënuñu jëndaat xar yu toll noonu ci njëg googu xar yi ñoo cher bu baax. njëg yi wute loolu ci xar bi nga xam ne moom la ñu yar ci biir kër gi bu ñu dégloo kii di Lamine ak xar bi nga xam ne moom la ñu jënd ci àll bi lee. njëg gi mënul doon benn ndax xar bi ci kër gi. ngoon lay dundee ripaas ak mélange boo xam ne dugub la mboq ñebe xar yi ci àll bi moom bon ni ñu koy lu muy dundee du doon benn yooyu dañuy dàq rek mu dem njëg yi mënul doon benn. ñoom ñii di yar xar nag di ko jaay fii ci Ndakaaru nag jàpp nañu ne ren xar yi dafa cher lool. ci atum ren toggal bu tane sax laay wax du ma naan bu baax bu tane di nga def 100000 boo bëggee xar bu baax lu mu néew di nga def 150. opération tabaski nag day faral di jànkonteel ay jafe-jafe ndax ñàkkum ndox mi teg ci tamit sécurité bi dafa nekk loo xam ne da leen di gàllankoor. problème de sécurité mooy suñu jafe-jafe guddi gi. commandant bu jëppal yónnee nañu sécurité tey pour la journée mais yaakaar naa ni comme ñun dans la journée ñi ngi fi 9h ba minuit 1h du matin ñi ngi fi bu ñu soxlee sécurité pour guddi la. entreprise yi nekk fii ci Ndakaaru ñoom ñii di jaay xar nee nañu duñu liggéey teg ñoom ndax ngir mën a jëlaat seen xaalis ci loxo entreprise yooyu dafay nekk lu jafe lool. xibaaru tàggat yaram yi handball lañu koy doore handball nag ñu jàpp ni club bu saltige kon dana dem ci championnat d'Afrique bu 2014-2015 bi ñu dëgmal ci noonu nag njiital club ba mi ngi sàkku nag ci kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci Rufisque ñu jël ay matuwaay dooleel bu baax a baax club boobee ngir nag bu demee ci jongante yooyee mu mën faa am ndam ñu teewlu Gora Fall ci micro Cheikh Tidiane Dione. non assurance bi loolu def nañ ko année bi yëpp bi ñu demee dañu dem nañ 2 fois en Coupe d'Afrique on est 5e sur le plan africain mais je dis une fois de plus affaire bi volonté la c'est une volonté politique bëgg nañu en tout cas ñu dem te yaakaar nañ ne dinañ dem en tout cas moi je peux donner l'assurance que dinañ dem mais li ma mën a wax mooy autorités yi nekk Tëngéej pas plus tard que hier dañu def nañ ay contacts avec les maires de Rufisque bon le maire de la ville le maire d'arrondissement ex-arrondissement et wax nañ ñu ne dinañu jàppale dem nañ seeti le président Albé qui est un président de club mooy Rémi Diour mais en tout cas ce qui est sûr li wóor mooy dinañ mobiliser tout Rufisque les autorités le préfet tout le monde ak ñi nga xam ne responsable les ressources humaines pour que en tout cas xale yi mën a am bi ñu bëggoon.
Kora Fall di njiital club saltige handball doon àddunoon ci micro Cheikh Tidiane Dione ci handball la ñuy wax ba tey bi yoon nag ak entraîneur bu Jeanne d'Arc moom nag ma ngay ñaawlu anam bi nga xamante ne noonee le pensionnaire yi di liggéey ñu nekk nag ci ay jafe-jafe yu tar ci loolu nag mu ngi sàkku daal ci kilifa yi ak ñi ngànk discipline bi ñu def seen kéemtalaay kàttan ba gën a gunge pensionnaire yooyee Adama Samb ñu teewlu ko ak Cheikh Tidiane Dione. équipe qu'on ne voit personne, je suis désolé. ci ay conditions yu metti la ñuy liggéey ñun ñi ñaan daal moom mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite Jeanne d'Arc daal di ciy dugal seen loxo ndax sax pour ñu waajaloon li nga xam ne moom mooy final bi dañoo obligé woon di dem ci installation yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci université Cheikh Anta Diop waa dig daal di ñu koy aal xam nga ne loolu neexul benn yoon ci l'université c'est difficile de gagner, je suis désolé oui. yegsi nañu ci xëtu yéenekaay yu njëkk yi dañ cee ànd ak Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Espagne ngay toj ubbil observateur jàngoroy Ebola ji ñu doon dégg ci Sénégal yéenekaay bi nañu dafa am benn doomu Espagne bu jigéen boo xam ne Sénégal la nekkoon ci diwaanu Kédougou ba mu delloo ci am réewam gars yi ñoo ko doon sajjee xeef tey tolluwaayam ci wàllu wér-gu-yaram moom la gars yi di contrôler ne la ñuy ragal moo di nekkam fii ci Sénégal rawatina ci Kédougou mu ëndaale fa jàngoroy Ebola ki indi woon ci Sénégal jàngoroy Ebola di doomu Guinée bii di Mamadou Diallo Le Quotidien nañu ma nga tàgga témbe ca Kédougou journal bi nañu gannaaw ba ñu ko dugalee ci roppalaan boole koog docteur ba ko war a faj ngir ñu delloo ko cëm réewum di Guinée ba mu yeggee la kilifay Guinée yi ne bu roppalaan bi wàcc ci aéroport ba waa ji dañu ko dellu siwaat mu nga Kédougou foofee la nekk na mu fa seeni def moo di jëlaat yoon wi yéenekaay bi ñu diggante Conakry ak Ndakaaru nag tàmbali naa yàqu Le Soleil xëy ñu xamal ne kilifay réew mi jël nañu seeni matuwaay ngir contrôle bi war a am ci frontière u Sénégal ak Guinée Conakry ñu bañ koo caaxaane bañ na ko ba foofee yéenekaay bi dañu askan wa ak force de sécurité yi ñoo booloo ngir xeex jàngoroy Ebola li nga xam ne moo di raxas say loxo nag dafa dem ba mel ne lu bokk ci ñoom askan wi diwaanu Touba lay wutale ko fraude ya am ci oto ya observateur xëy ci def gëstu bu yaa yéenekaay bi dañu wota yàq dañu koy doxalee ca diwaanu Touba ni muy duggee ci Touba njënd maak njaay maak fa mu mujje ci gàtt la ci journal bi gis moo di jalgati ci wàllu oto yi ca Touba la sampe am na xeet wu ñu naan yàq gaa yaa ngi cee def lu dara jarul leneen nit lu ñu naan rim day jëlee oto fu ca mel ne Mauritanie indi ko ñu tuddee ko ca Touba baabul xayri gaa yaa nga ca te duñu ci ñàkk dara lu néew la ñu cay fay lan la doomi Maroc yi fay ba ñu jaay leen Sénégal en tout cas direct info xëy nañu xamal ne Sénégal jaay nañu ko waa Maroc bil journal bi yéenekaay bi dañu lu aju ci cité émergence gi nga xam ne doj wu njëkk wa tey ji la ñu koy teg ci teewaayu njiit réew mi Macky Sall fa garage pompier nekkoon fa la ñu koy def yëf yooyee ñu ngi ko jébbal waa alliance développement immobilier di doomi Maroc te it yamu ca am na leneen lu ñu leen jox lu ca mel ne diwaanu Diamniadio ak hectare ñu leen fa jox yéenekaay bi xëy ñu ko leeralal Patrick Adi Williams xëy na gën a lëndëmbal mbiri Karim Wade libération nañu Patricia Leye Diop li mu fi waxoon ba ñu koy ŋawtee Patrick Adi Williams xëy na wax lu ko joggate moom Patrick Adi Williams journal bi dañu xaritu benn bakkanu Karim Wade la daanaka ñoo yarandoo li mu wax moo di Karim Wade ak société yu bari yi mu taxawal li taxoon mu ne moo taxoon mu taxawal ko moo di dañu militant yi la bëggoon a neexal ki jàpp beeg layo bi neexatul ci moom moo di Alioune Samba Diassé libération nañu lam wax àttekat yi moo di rey leen ma moo ma gënal bile coona ci quotidien moom Diassé nañu fa rey leen ma bu ko defee yëf yi jeex la Sénégal nañu lam wax ca kanam àttekat ba moo di moom Alioune Samba Diassé amul intérêt naan mi ngi dimbali ku mu xamul kon li ñu koy waxal ci Karim Wade wax la ju tegul fan observateur nañu Alioune Samba Diassé daa mujj craqué ñaaw ci xare bi dem ba naan leen doyal na sëkk nañu ko rey mu far nuppalu benn yoon direct info nañu layub Karim Wade boobee am na leneen lu yéeme lu ci xewate ndax li ñu ne woon Bibo Bourgi attekat bi da koo fekk ba ci clinique ba mu nekk dem déglu ko fa yéenekaay bi dañu nekkate loolee amul li am ci xët u njëkku grand place waxi Babacar Mbaye Ngaraaf moo ca gën a fës li ñu naan offense au chef de l'état di xotti war may njiit réew mi Babacar Mbaye Ngaraaf ne waa grand place ñiy gën a offensé chef de l'état ñi ci ëpp ci APR la ñu fare arabisant yi fare ci APR populaire na nañu ñoo ngi yëglu ne gannaaw ba Macky Sall daje ak waa Macky 2012 waxtaan ak ñoom daje ak waa Benno Bokk Yaakaar arabisant yi ci parti bi li ñu bëgg moo di Macky Sall dalal leen joxaat leen seenub dayoo ndax gis nañu dañ leen a gannaawal dañ leen a soofantal ñu bari ci ñoom dem nañ ba gis seen bopp loolee nag bu ca Macky Sall teelu te jël ay matuwaay mën naa jur njombe leneen a ngi looleet bu ci Macky Sall dellul gannaaw mën na ko jural njombe mu di Sénat bi mu fa doon junjo ba ne mënees na koo taxawalaat jëli sénateur dugal ci direct info xëy ci defub reportage laaj lenn ci askan lu ñu ca xam la ñu ca tontu Macky Sall bu sàgganul loole moo ko nar a jële ci bopp réew mi Moustapha Diakhaté mi jiite langue gi ëmb député Benno Bokk Yaakaar ni ñu ci Sud Quotidien synagogue sax jaruta biral ndax malédiction la maanaam
ci gàttal dafa ay gaaf ñi malédiction daloon dëgg saison daaw bi moo di waa écurie Fass sunu lamb nañu ci saison ren bii nag na leen leer na ca la ñuy xam ne bési góor a koy bay dëgg ca lay feeñee ki nga xam ne moo di Gris Bordeaux yéene kaay bi nañu digganteem ak Modou Ndaw Tyson ñaar rek a ko war benn moo di mu daan Tyson wan ñëpp ne mooy le tigre de Fass wala bokk mu disparaître lii tàmbalee disparaître direct info xëy na xooli fan la fare mu di beccoo yi sëru njiit laay yéene kaay bi nañu beccoo yi daanaka xewwi na te nag li ko fi jëlee folli ko ba tax kenn farataalul beccoo moo di nuisette yi. Mamadou Mohamed Ndiaye borom jërë ngeen jëf ma dellu di la jaajëfal yéen ñi féetewoon ci machine bi ak ñu jàpp ci xibaar yi bu mu sotti cant ak ngërëm ñeel na leen mbokk yi doon teewlu xibaar yi ci télévision Futurs Médias di leen ñaanal kendaluk jàmm te di ko sàkku ci yéen.